yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi wahda wasalaatu wasalaamu ala sayyidina muhammadin nabiyyi rahma wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihim waqtafa bi atharihim ila yawmi ddin. mbokk yi ñu seetaan te di ñu déglu ñu ngi leen di nuyoo bi gën a sell gën a màgg gën a tedd leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi yëkkati suñu kàddu ci turu Serigne Assane Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xam ne mu jiite section Touba ñu topp ci moom di ko jàppale waaye di ko yëkkati itam ci turu commission culturelle bu wilaya section Touba ci njiital Serigne Abdourahmane Dieng mi nga xam ne Serigne Cheikh Fall Taïf moo ko fi teewal muy kaddu yu nuyoo ay kaddu yu ziar di ci jiital ci nuyoo yi ak ziar yi alxalifa Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér ak mboolem njaboot gi ak cheikh yi Serigne bi yëpp. noonu itam la ñuy nuyoo Serigne Abdou Mokhtar mi nga xam ne mooy kilifa ëtt bi ñu toog moom itam di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. ñu ngi nuyu itam al imam muy Serigne Bachirou Sylla ak ñi koy jàppale ñëpp ci jàkka ji moo xam noddukat yi lañ moo tax xam ñi fiy liggéey lañ ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ndax lii bu jàppandee tey ñoom ñoo ko jàppandal ci ndigalu sëñ Amadou Mokhtar ñu yaatal ñu fii ci bërëb bi ubbil ñu ko macha allah ñu ñëw fii di fi def jataay yu am solo yi kon ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar te di leen jaajëfal ci turu mbooloo mi yëpp. noonu itam la ñu nuyoo mboolem ñi fi teew ak fu ñu mën a jógee leen masawu ci coono yi waaye itam di nuyu suñu gan gu tedd gi nga xam ne naa ci ñëwaat léegi ci kanam incha allah di sox suñuy kàddu rek fi ko bàyyi Mourou Tall bàyyee dañuy santaat yàlla bu baax ci dimbali gi mu ñu dimbali ba ñu teewaat fii ci bërëb bu tedd bi ci weeru màgg wi ak ci bis bu màgg bi ñu teew fii teewaay boo xam ne yaakaar naa ñun ñëpp xam nañ ko te miin nañ ko mooy saa yu weeru koor wi teroo dafa bokk ci programme bi nga xam ne commission culturelle bu wilaya mi ngi koy déroulé ci bokk amal jataay waxtaan jataay xam-xam ngir dundale ko bërëb bi ngir dundale ko weer wi at mu nekk ñu ko def fii ci jàkka ji ren sama borom taw feexal ñu fekke wat ko naka jekk ni ma ko waxee léegi saa yu weer wi teroo commission bi dina tëral benn programme muy ay waxtaani diine yu muy amal wut ay thème muy ay tomb yoo xam ne moom lañ fas yéene waxtaane ci biir weeru koor yi tomb yooyu day toll ci ñeent ñu di ko def ci ñeenti ajjuma yi nga xam ne moom lañ xayma ci biir koor gi tey nag di ajjuma ju njëkk ji ñu fas yéene tàmbali liggéey bi incha allah di ñaan yàlla ni ñu ko tàmbalee itam mu tawfeexal ñu bañ yeggale ko noonu ci barke borom Touba. kon commission culturelle bi ñu ko baaxoo def tànn na thème yu am solo yoo xam ne ni yitteel na jamono ngir buñ ko gaaralee ñu koy déglu te déglu bi yemul fii rek ndax jumtukaay yu koy tasaare ñu ngi fi àdduna sépp mën na cee jot man caa am ay bind ay tomb yoo xam ne dañ ko ca mën a jànge man koo jariñoo man ko yóbbuloo ci seen àdduna tey nag commission bi tànnoon thème bu am solo boo xam ne yaakaar naa ne buñ ko dégloo te teewlu ko dina am njëriñ yu baree bari yoo xam ne nii dina ci balle thème boobu itam laataa ñu ci ñëw ñu ànd ci ak mbokk moo xam ne du jar ñu koy présenté wala duñ guddal ci présentation bi ndax suñ fallu Bousso Xasan jóge ci pàkk bu tedd muy Guédé Bousso loolu rek daanaka doy na ci présentation bokk ca njaboot ga waaye itam di boroom xam-xam bu ràññeeku itam di jàngalekat di gëstukat di conférencier jàpp naa du gan ci Daarul Xudoos waaye du gan ci mbooloo mi itam kon du jar ñuy guddal ci présentation bi jàpp naa ni ñëpp xam nañ ko ci bëgg xam-xam ci leer nu muy joxee xam-xam macha allah kon ñu ngi koy nuyu di ko ziar di ko masaw di ko baalu àq di ko
massa bu baax a baax ci coono yi nga xam ne jànkonte na ko ndax tàngoor yi waxtu yi tàng na waaye terewul mu bàyyi li mu doon def lépp ñu ànd ak ñun jotaay bi kon sëñ Fallou ñu ngi lay ziar bu baax a baax ci turu mbooloo mi nga xam ne mooy wilaya su ko defee thème bi mu bëgg a waxtaanee nag mooy lisaanul xaq yatakallam muy lettre boo xam ne Serigne Mbacké Bousso moo ko bindoon Ngalandou Diouf ci jamono yu yàgg avant les indépendances muy lettre boo xam ne da ko bindoon ngir di ko ci dénk ngir di ko ci ñaax ndax booba Ngalandou falu woon na doon njiit ca booba jamono nga xam ne amaguñu woon indépendance kon lettre boobu nga xam ne Serigne Mbacké Bousso bindoon na ko Ngalandou Diouf di ko ci digal di ko ci jox ay tegtal lettre la boo xam ne bu am solo la moom la sëñ bi fas yéene jàngat ndax bu ko jàngatee la cay juddoo dana doon ay njariñ yu am solo ay bind yu am solo yoo xam ne daañu ko ci mën a tiire ndax booba kilifa la doon waxal njiit la doon waxal kon la cay mën a balle dana doon njariñ ci ñi nga xam ne ay njiit lañu wala ñi nga xam ne ay kilifa lañu wala ñi nga xam ne itam ñoom lañ seqal jamono ñu ay kilifa naka la ñuy waxee ak ñoom naka lañ leen di gàggante naka lañ leen di jubbante naka lañ leen di labiré loolu jàpp naa ne bu sëñ bi gaarale ba noppi lépp dana leer ci biir lettre bi incha allah kon loolu rek mooy thème bi muy lettre boobu sëñ Mbacké Bousso bindoon Ngalandou Diouf ci jamono yu yàgg jàpp naa ne 1934 la woon loolu la sëñ bi di gaarale incha allah leeral ko bu ko defee ñu mën xool yan bind lañ ciy tiire yan jàngal lañ ci mën a jàng incha allah kon sëñ bi ñu ngi lay ñaan yàlla mu defal la tawfeex ci barke borom Tuubaa wasalaamualeykum wa rahmatullah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi fi teew bokki taalibe yi ak ñi ñuy déglu ñoo ngi tàmbalee suñuy kàddu ci nuyoo ak ziar mboolem jullit yi ci weeru tedd wi ñu dugg muy weeru koor waaye jiitu ci nuyoo ak ziar al xalifatul aam lil muridin Cheikh Mouhamadul Mountakha ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi te mottali ay naanam ziar bi ak nuyoo bi ñu teg ko ci loxol jëwriñu pàkk bi muy si Ahmadul Muxtaar jot leen ko mboolem njaboot si Ahmadou Moussa ñi nga xam ñoo lañ fekk ci ëtt bi di nuyu bu baax itam daayira bi nga xam mooy saytu bi di dégg ak daayira wilaaya mbooloo mi tudd wilaaya di rafet lu baax suñu seex mi nga xam moom lañ seqal jataay bi ak laytaay ju am solo ji nga xam ne nii laytaay na ko noonu ko suñu waxee nag waxtaan wi tey ñu ko tënk ci lettre boobu nga xam ne nii moom la Serigne Mbacké Bousso bindoon ko Ngalandou Diouf ci atum 1934 lettre boobu lañ fas yéenee waxtaane jàngat ko ak bind yi nga xam ne nii moom lañ ci mën a jële muy lettre boo xam ne nii du ko Serigne Mbacké bind ci atum 1934 moo jiitu Sénégal dama indépendance booba Ngalandou Diouf lañ fal mu toogal Sénégal ci pencum ndaw réew ca France booba Sénégal ci France la bokkoon ñu jàpp ni Ngalandou moomu itam mooy ñaareelu jullit boo xam ne nii falu na ci parlement bu français boobu toog fa comme député waaye te mooy ñaareelu africain boo xam ne nii tabb nañ ko foofa te ci jiitu te jataayu ndaw réew yi foofa gannaaw Blaise Diagne moom moo ko fa wut nekk ñaareelu africain boo xam ne nii fal nañ ko mu nekk député ci assemblée boo xam mu nekk France moom mi ngi judd ci septembre 1875 ci Saint-Louis kon Sénégal yi pire la juddoo Saint-Louis waaye nag nekkoon tubaab nekkoon français ci nationalité faatoo France tam ci atum 1941 ñu ne poste boobu itam Ngalandou am na fi lu mat juróom-ñaari at ndax 1934 ba 1941 fa la ko toog ci gëstukat yi nag ñu wax ne Ngalandou moomu dafa nekkoon ku jàmbaare ci défendre intérêt africain yi rawatina intérêt commerciaux yi nga xam ne nii Afrique occidentale amoon na ko wax nañu am na ci taxawaay yu am solo ñu daan taxaw ngir di ko aar ak di ko sàmm waaye itam daana aar ak sàmm ak yelleefu anciens combattants yi nga xam ne nii ñoo doon xeex ci wetu France jamono guerre mondiale bi ñu ne moom it amoon na ci taxawaay bu am solo ngir ñu reconnaître leen comme ni ñu reconnaître seen waroon anciens combattants yi nga xam ñoo nekk ay français comme ñoom loolu ñu ne taxawoon na ci taxawaay bu am solo wax nañu dana taxawaay bu am solo tam ci fay gi ñuy fay nit ñu ñuul ñi ak nit ñu weex ñi ñu fexe ba am équité maanaam mu am ak yamoo boo xam ku nekk da nga jot sa àq nekk africain lu tax ñu fay la lu yées li ñuy fay ab tubaab waaye bu fekkee yéen a bokk liggéey bi ngeen liggéey wax nañu daane dox ay jéego ngir fayoor yi mën a tolloo kon ku amoon taxawaay la ci la taxoon ñu tabb ko ca jiitu ca jotaayu ndaw réew yi te loolu mooy ku ñu tabb comme député bu nekk
loolu liggéey boobu la ñuy séntu nga def ko ci ña nga xam ñoom nga toogal ca jotaay boobu. am tam yeneen jéego yu am solo yoo xam ne nii wax nañ ne Ngalandou daf ko liggéey tem ñeel murit gi ñeel njabootu murit yëpp ndax xam ngeen ne maam Cheikh Anta bi sëñ bàyyi ko tubaab yi dañ ko exilé woon dañ ko génne woon yóbbu ko Mali ci réew dëkk ba ñuy wax Ségou ci Mali mu def ab diir bu yàgg wax nañu ne Ngalandou mi bi mu faloo bokk na ci jéego yi mu def mooy fexe ba maam Cheikh Anta ñibbi si Sénégal loolu mu liggéeyal ko murit gi def ci ay jéego maam Cheikh Anta ñibbi si waat maam Cheikh Anta moomu nag dafa nekkoon xaritu Sëñ Mbàkke Buso lool nag dañ bokk lu baree bari tam waaye xaritoo woon lool ba jéggi day moo tax daañu wax ne sax Sëñ Mbàkke danaan wax naan ku ma njëkk wax ne maam Cheikh Anta ñibbisi na ma warlu la àjjana moo tax bi Ngalandou doxee jéego yooyu ba maam Cheikh Anta ñibbisi béggu ci Sëñ Mbàkke bég nag moo taxoon mu bind lettre bi ci 1934 waaye lettre bi nga ko bindee ne nekkul lettre cant ak ngërëm rek waaye lettre jox ko ay bind ak tegtal ak orientation yoo xam ne nii moom la bëgg mu jaar ci ngir mission bi tax ñu fal ko mu mën ko réussir waaye itam wax ceeg ñi nga xam ne nii ñoo ko fal kon lettre la boo xam ne nii dana wax ak ki ñu fal waaye itam dana wax ak ñi nga xam ne nii ñooy fale ki ñu fal li ko war diggam ak ñi ko fal ñi fale itam li leen war diggam ak ki nga xam ne nii moom lañ fal kon muy lettre boo xam mën nañu wax ne daal citoyenneté moom lay jàngale bonne citoyenneté moom lay jàngale maanaam nit di nekkee ci réewam ci nekkin woo xam ne nii ngeen ji nekkin lay doon waaye nag mu bañ koo sukkandiku ci waxi politiciens waaye mu delloo ko ci waxi sunu borom subhanahu wa ta'ala na yàlla wax ne ku ñu fal loolu la ñuy séentu ci yow ak li mu wax tam ne yow muy fal tam loolu la ñuy séentu ci yow mu delloo ko ci sunu borom subhanahu wa ta'ala cim njàngalem balluloo ko ca moo tax mu tudd lettre bi lisaanul xaq yatakallam lisaanul xaq mooy sunu borom mooy làmmiñu dëgg mooy sunu borom mu mel ne sunu borom moo taxaw di wax ak ñun kon lettre bi sunu borom moo ci taxaw di ci wax ak ñun te loolu dañ ci ñëwaat ci kanam tuuti lettre bi nag lu baree bari la làmb lu yaatu la tam waaye dañ ciy jukki li nga xam ni moo ñu ci gën a yitteel li ñu jukki nag tem gën ñu cee yitteel nag mën nañ ko def ñetti xaaj bu njëkk bi mooy fi sunu borom di xamlee boppam mooy kan ak kàttanam ak man-manam ci jox nguur ku ko soob ak na mu ko soobee loolu mooy xaaj bu njëkk bi ci lettre beneen xaaj bi ci topp mooy fi muy waxee Ngalandou mi ñu fal gannaaw bu ñu ko falee bu noppi mu di koon wax nii ak nii ak nii nga war a doxale nii ak nii ak nii waroo koo doxale ak beneen xaaj bi ci mujj mooy bi nga xam ci lay wax ak ñi nga xam ñooy électeurs yi nga xam ñoo ko fal moom itam mu wax ak ñoom ku nekk ne gannaaw bu ngeen ko falee ba noppi nag war ngeen am taxawaay bi ak taxawaay bi kon ñetti xaaj yooyu liñ jukki ci lettre bi moom dañ koy séddale am na nag yeneen kii yu ne ci biir lettre bi yoo xam dafa jëm ci maam Cheikh Anta ak melokaan yu mel noonu loolu xëy na beneen jataay lay laaj moo tax ngir njariñ li gën a mat andiwuñu lettre bi mun nañu mun noonu rek waaye am na ci ay diggante yoo xam dañ koo dagg waaye nag li tax dëgg-dëgg contenu lettre bi moom laaluñu ko dañ koo bàyyi noonu xëy na li ci mbooloo mi jublu itam ñu war koo gaaral fii itam ak ñu nit liñ ci jublu ci gaaral gi mooy ngir mu mën a jariñ ñëpp mu nekk loo xam ñëpp ciy jariñ rawatina peuple sénégalais bi nga xam ne ni toll nañ ci diggante yoo xam ne nii soxla nañ ko lool waaye mboolem fu ay nit nekk ci àdduna bi tey xeex ngir seen ëllëg mën a dàq seen tey ñooñu mën nañ caa jariñu waaye képp koo xam yaa ngi taxaw ngir liggéey luy saxal humanité ci kaw suuf mën nga caa jariñu bu ko defee kon bu ñu gaaraleete ba noppi nag danañ ci tënk itam ay bind yi nga xam jàpp nañ ne mën nañ koo jariñoo ci lettre bi surtout jamono yi ñu nga xam ne ci lañ toll ñun suñ noppee nag doolu tëj jataay bi kon lettre bi sëñ Mbàkke mi ngi ko bind ci làkku arab bi mu ko bindit nag dafay tegtale moom maîtrise man gu mënoon làkku arab ndax boo koy liir jamono toon day mel ne lettre bi tey lañ ko bind te ku ne xam ne ne arab nañ ko daan làkk bi ñëpp day yokk day soppi ko ak ni ñu koy làkkee léegi boobul waaye baat yi muy jëfandikoo dafay mel ne moom baat yi ñuy jëfandikoo ñun ñi jamono ji ñu toll nii ñooyam te boo koy xool lettre bi léegi tey téeméeri atam mat ndax 1934 la woon kon juróom-ñett fukki atam jëm kaw moom mat na mu tàmbale ko nag lisaanu xaq yatakallam fan situ lahu daal ne làmmiñu dëgg te mooy sunu borom mooy wax ak yéen kon nag na ngeen ko déglu teg ci lu am solo nag mooy ne ayyuha sénégaliyun kon waxin wu am solo la kon fii dafa tegtal ne waxut ak jullit yi waxut ak murid yi waxut ak tijaan yi waaye sénégalais lay waxal loolu di waxin wu am solo boo xam ne nii sunu borom bu xasee bay wax mbooloo mépp lay waxal xanaa ku jëfe ak ku jëfut moo ci am waaye ñëpp lay waxal mu ne nag kon yéen sénégalais yi yàlla moo taxaw di wax ak yéen na ngeen ko déglu te na ngeen xam bu baax dégg bu baax déglu ak dégg na xëy na bokkuñu mu ne na ngeen dégg bu baax fi muy waxe te na ngeen ubbi seeni xol def ko muy ndab yi nga xam ci ngeen di taataane li muy wax
mooy li suñ ubbi woon jotaay bi léegi rek. kon lettre la boo xam ne nii dafa laaju dégg waaye itam laaj xel mu ubbiku ngir mën a dégg li muy wax dëgg-dëgg bi mu waxee loolu bu nag suñu borom mel ne dañoo bëgg xamal moom mooy kan mu ne man maay làmmeñu dëgg maay dëgg ci boppam man maay moom man tam maay wax dëgg ndax man maay dëgg maay défendre dëgg itam ci képp koo xam da nga koo bëgg a far suñu borom xam na mi ngi ñu xamal ban kon moom mooy bu ñuy wax dëgg yàlla mooy dëgg moom it bu ñuy wax dëgg moom mooy wax dëgg waaye itam bu défendre dëgg jotee moom moo koy défendre ba képp koo xam da nga ko bëgg effacer doo ko mën a effacer daal ne man mii nag maay rey maay dundal dund ak dee moom sama loxo dong la nekk keneen mënta dundal keneen te mënta rey kenn te ak reyam jotul xam leen tam moom mooy ki yëkkati nit moom tam moo mën a wàcce nit comme suñu borom nam ma yëkkati kenn mënu laa wàcce waaye képp ku bëgg a wàcce tam kenn mënu laa yëkkati daal ne man mii yàlla tam man maay atte te sama atte nag bu ma ko xasee wax amul appel maanaam moom li mu atte moom loolu day wéy amul leneen luñ cay teg kon suñu borom mooy kooku mooy kon lépp a ngi ci loxoom man yëpp itam daje na ci moom waaye itam kàttan gépp daje na ci loxoom loolu la ñuy njëkk a xamal ne moom mooy suñu borom melokaanam itam mooy loolu mu daal ne nag man mii man loolu nag maa jël ngalanu teg ko tey ci kaw sees bi nga xam ne nii mooy seesu tedd nga wala boog seesu teraanga ji nga xam ne nii moom laa ko toogal te ji mu toog mu ne nag képp koo xam loola neex na la nag ma sant waaye nag képp koo xam li ma def dana naqari na la sa mer rey mer muy rey nit nag loolu waxin alxuraan xul muutu bi xëy dikku loolu moo di alxuraan da ko ci fekk mer léeg-léegi dafay rey moo tax alxuraan ne kum neex na nga sant yàlla kum naqari nag booy deeg sa mer nga deeg sa mer waaye li mu bëgg suñu borom li bëgg loolu lay def te noonu la koy defee tam kon kooku mooy yàlla moom xamal nañu boppam ci njëlbeen ku nekk xam na ne ci melokaanu yàlla bokk na ci ne faxaalu li maa yurit maanaam moom lépp lu mu namm loola lay def waaye nag li muy am kàttan googu neewaa na suñu borom di def te amul sabab maanaam lépp lu nekk lu mu ko neexee na koy defee waaye nag yàlla soob na ko balaa def dara li cëpp dana ko teg ci sabab boo xam ne nii moom la koy teg moo tax ci biir lettre bi mu ñu xamalee boppam ba noppi daf ñuy xamal melokaan yi nga xam ne nii moo daje ci personnalité Ngalandu ba tax mu jox ko cër bii mu ko jox loolu la ci teg mu ne ana xalaqtuhu musliman mu ne man maa ko bind def ko muy ab jullit kon gëneel feeñ na ci moom waaye li ñu ci teg moo ëpp solo wa sayartuhu aminan nee na maa ko def muy ku wóor bu ñuy wut njiit nag ak ki teg suñu kanam nag ku wóor lañ cey jiital nit bu xasee wóor rek diggam ak boppam diggam ak boromam diggam ak nit ñi rek yëpp jikko yu baax mën naa daje ci moom moo tax mu ne Ngalandu man la soob mu nekkul jullit waaye itam man la soob mu nekk koo xam ne nii ku wóor la nekkit ñeel gox bi nga xam ne ni mooy Sénégal nekk seen ambassadeur ngeen tànn moon ko démb ak bërki démb ndax ku ne xam ne Ngalandu nekkoon naag Belees ñuy liggéey ci administration française ab diir ñu doon koo tapp def ko mu nekk député bi toogal Sénégal foofu mu ne mu nekk seen ambassadeur foofa ci démb ak bërki démb waaye itam nag di leen wuutu ci ni ñuy saytoo mbirum état bi loolu tam muy am solo mooy ki ñu fal ne ko sunu député nga wala yu mel noonu la ñuy sént ci moom mooy population bi ko fal mu teegal leen ca ndawu réew ma fa seen kàddu mënta àgg mu leen ko fay jottali fa seeni njàmbat mënta àgg mu leen ko fay jottali fa seeni bëgg-bëgg àggut mu leen ko fay àggaleen mu ne maa ko def loolu mu wuutu leen ci doxalinu état bi ba noppi nag di leen satisfaire ca loola bu baax nooy ma ngi cay taxawaay ba mu ci war a taxaw kon melokaan yooyu suñu borom leeral ñu ko ci Ngalandu dafa mel ne mooy sabab bi tax suñu borom tànn ko tey mu nekk ci kanam fal ko mu tekkee nag ne melokaan yooyu ne ci Ngalandu nag mësuma koo dajale ci ku mel ne moom ci gox bii di Sénégal ci ñi ko jiitu woon mu ci teg ne Ngalandu moomu ab jullit la kon julli na ma sama jumaa yi nga xam moo ne ci Sénégal waaye itam julli na ci jumaa yi nekk Maroc julli na itam ca jumaa ji nga xam moo nekk Paris booba Paris benn jumaa rek moo fa nekk mu ne julli na ci jumaa ji nekk Paris suñu borom nag ne su ma neexee man mi itam mën naa ko yóbbu ba Makkatal Mukarram ak Madinatu Munawwara mu julli fa bu ko defee nag daal di am texe ak àdduna ak àllaaxira suñu borom ne man nag maay def te kenn du ma laaj la may def lu tax ma di ko def te lu ma xas joxe itam kenn ku ma bëgg a jox kenn mënu laa xañ waaye ku ma bëgg xañ itam kenn mënu laa jox moo tax mu ne ñoom dañuy fexe seeni pexe waaye itam man maay ki dàq pexe ñëpp man maay suñu borom a dàq pexe ñëpp te suuf si sama loxo lay mujj képp ku ci nekk ci sama loxo ci ngay mujj te man nag maay ngën ji ki nga xam ne mooy doon la ñuy doon kon loolu la xam ne nag ci boppam xam na si boppam ne kon kooku mooy suñu borom moom la neex itam mu jox Ngalandu nguur gi mu jox ko mu pal gi mu jox ko defe naa ne képp koo xam ne ni am nga pas-pas bu wér ci suñu borom
bokk na ci li ngay njëkk gëm mooy da ngay gëm ne nguur wala boog doole ci loxol sunu borom la nekk te ku ko neex la koy jox ku ko neex la koy xañ waaye nag sabab yi tax sunu borom di ko joxe moom ci sunu loxo la koy teg moo tax su waxtu sabab lu jotee ku soxla ci ñun ñu fal la am nga sañ-sañu dem jaar ci sabab yi tax ñu mën laa fal ñu fal la suñ la falee nag nga sant yàlla suñ la falu tam nga gëm ne yàlla moo la xañ loolu mooy li ñu bëgg a jàngale foofu loolu nag bind bi ci nekk tamit bu am solo mooy tey ñun bu ñu ko gëmoon tey te di ko dund mooy ñun ñiy xëccoo nguur ñëpp ku nekk da ngay gëm ne da ngay sabab danaa def li ma war a def bu campagne jotee danaa def campagne bu dajale nit ñi jotee naa leen dajale lu mu war a def ngir jot ci nguur gi danaa ko def waaye nag jot geeg ñàkk gi nag ma teg ko ci loxoy suñu borom su ma yàlla joxee ma falu danaa ko sant dox na ma war a doxe su fekkente ne daa fal keneen falu ma tam dama koy nangu ne suñu borom la soob mu fal kële kon lañ fay njëkk a dégg mooy ne kon loolu kum ne ci yow bu ñu la falu tam du tax ngay galgal ki ñu fal loolu nag dafa bari ci ñun ñu baree bari ci suñuy réew yi bu ñuy xëccoo nguur boo ñàkkee rek da ngay defee ne ki la xañ nguur gi da nga ko war a daal di galgal ba lépp lu mu nar a liggéey nga nar ko yàq loolu nag ñàkk a gëm suñu borom boo gëmee ne yàlla mooy joxe nguur kon da ngay gëm ne moom la soob mu xañ la ko moom la soob mu jox ko li bu ko defee jox gi nga ko joxul da nga koy nangu te nangu nga koy nangu nag mooy nga ànd ak moom ci liggéey ba di ko jàppale sa kem kàttan waaye doo ko jéem a gàllankoor ndax boo gàllankoor da ngay mel ne da ngay jéem a gàllankoor nammeelu suñu borom moo tax kon képp koo xam candidat nga maanaam loolu war nga koo jëkk a jàng ci lettre bi mooy nga gëm ne yàlla mooy fale bu la falee baax na bu la falu tam kam fal nga nangul ko te ngeen ànd liggéey gannaaw bu élection yi jàllee na ngeen ànd liggéey ci loo xam dafay jariñ askan bi yëpp kon loolu mooy première partie bi nga xam ne nii moom la suñu borom di waxee boppam bi ci topp nag moom la jagleel ngalandu ci boppam yàlla mooy wax ak ngalandu ne ko maa la fal ba noppi nag comme nag da nga doon sàkku pal ak pal ma fal la kon war nga maa sant léegi nag mel ne daf koy waxal yoon wi nga xam ne nii kuñ fal ku nekk boo bëggee wane sa cant ci suñu borom noonu nga ko cay wane ndax yàlla ku mu defal ku nekk na nga koy sante yaa ngi koy sante ci lam la defal ci misaal tey boo doon wut alal yàlla may la alal ju bari na nga koy sante mooy alal ji fa la yàlla wax defal ma ko nga nanga ko faa def bu fekkee na ngay wut kàttan ba yàlla jox la kàttan boo koy sant danga kàttan nga fa mu la ko def loo nga def ko foofu moo tax suñu borom nañ ngalandu nang ma sant waaye nag di ko leeral nag naka la ko war a sant mu ne ko jéego bi muy njëkk a sant nag mooy bi tahmiri bilaadi yi mooy réew mii la fal na nga fexe ba développé ko mooy na nga fexe ba dundal ko tahmir mooy dundal mooy développé kon réew mi dañ laa fal ngir nga dundal réew mi ngir nga développé kon cant gi nga may cant mooy lépp loo man ngir réew mi dox jëm ci kanam loola war na la nga def daal nekk wa tafaqudi ibaad yi nag ma sant tam ci nemmiku nit ñi bu ñu la fal rek nga fuuyu waaye bu ñu la falee ba noppi nag fexeel bay nemmiku nit ñi ku nekk lam nekk nga di ko xam taxawaay bañ ca war a taxaw nga taxaw ko mu ne ko bi ñu lay laataa fal am na ñoo xam dañu leen exilé woon dàq leen ñu génn réew mi te defuñ dara dañu leen a tooñ ëpp leen doole génne leen réew mi mu ne ko boo toogee bokk na ci ni nga may sante ñooñu ñu dàqoon génne leen réew mi na nga leen delloosi taxaw ci wetu way néew doole yi loolu itam suñu borom dénk na ko ngalandu bi muy wax moom ne ko na nga taxaw ci way néew doole yi ba seen ak seen yelleef kenn du ko jalgati daal ci teg ne ko wa bi muawanati muxtarifihim ala xirafihim borom métier yi na nga leen dimbali ci seen métier maanaam lu mel ne artisan yi menuisier yi ñooñu daal ñi nga xam dañuy liggéey te li ñuy liggéey ñi di ko jaayaat mu ne ko na nga leen dimbali ci seen métier moomu ba du lamb tey xam nga ne suñu réew yi ñun dañ lay fal nit ñi ay menuisier am na fi leneen leen am na fi di liggéey meuble di teg ba noppi nga dem jëggaani ay meuble indi maanaam saa lekk yaa ngi tax ñoom lañ liggéey duñ ko mën a jaay mu ne ko na nga kon na nga taxaw ci seen wet artisan yi na nga taxaw seen wet ba li ñu liggéey duñ lamb maanaam dañ am fu nu ko jaayee loolu xëy na réew yu bëree bëri ñu ngi ci dox ay jéego naan bu ñu nee nangam pour cent ci meuble yi état bi jëfandikoo dañ koy jagleel ñi nga xam ñooy artisan locaux yi nga xam ne ni ñoo koy liggéey ngir seen liggéey bañ a lamb loolu suñu borom fàttali woon na ko ngalandu ci lettre bi daal cee teg lu am solo ne ko nag ala wa qaddimil xaarisiina alxaarisiina mu ne ko baykat yi nag moom na nga leen teg ci kanam da nga leen teg ci kanam jiite leen wax ko ba muy ñetti yoon maanaam loolu da koy feddali rek wax ji ak ñi nga xam ne nii ñoo baykat yi ñoo yam atte nga xam ñoom ñooy liggéey ci suuf dafa am li ñuy wax secteur primaire mooy mbay mi càmm gi napp gi mu ne ko ñooñu nag na nga taxaw ci seen wet dimbale leen jàppale leen ndax képp ku bëgg a développé mu réew ku nekk xam na ne li ñuy wax secteur primaire ci ngay tàmbalee mbay ak napp ak càmm ndax industrie mi ngi sukkandiku ci transformer li nga xam moom la ñuy bay ak li nga xam moom la ñuy liggéey ñu transformer ko commerce itam mi ngi sukkandiku ci li ñuy transformer ba noppi ñu di ko jaay kon secteur yi nga xam ne ni mooy secteur fondamental bi mooy
mbay mi ak càmm gi ak napp gi mu ne ko ñooñu nag lépp looy def na nga leen ca jiital ndax ñoom li ñuy liggéey moo gën a lew ci li ñuy liggéey waaye itam moo ëpp barke lépp ndax liggéey yëpp ci loolu lay dellusi mu ne ko ñooñu li nga taxaw seen wet mooy na nga fexe ba seen liggéey boobu buñ koy jënd ci ñoom bu leen ci kenn nax loolu defe naa du am solo kuñ fal ku nekk war nga ko bàyyi xel tey baykat dañuy bay seen gerte ba mu ñor ñu di ko jënd ci ay prix yoo xam ne nii du tekki lu am solo wala ñu yeex koo jënd bañ mbappat ko dem di ko jaay di ko mbappat di ko jaay ndax soxla xaalis mu ne ko nag ñooñu na nga fexe ba buñ bayee ba noppi wala ñu liggéey ba noppi nga fexe bañ jënd ko ci prix boo xam ne nii ñoom daañ ci mën a gis seen bopp hatta annahum fi mabihim laa yubxasuuna mooy duñu leen ca nax mu ne ko nag ñoom ñooñu ñooy ñi nga xam ne nii ñoom laa gërëm seenu ñaq ñoom it ñooy ñi nga xam ne nii ñoom la seen liggéey gën a sell gën a lew ci liggéeykat yi mu di ko wax nag taxawaay bi mu war a taxaw ñu mu ne ko nag xanaa gisoo waa Kajoor ak Njàmbur a ngi nii ci jamono yooyu mu ne ko at ci gannaaw dañoo demoon bu mënuñoo fay impôt bi ñu war a amee tubaab war koo fay xëy na seen liggéey doxut mënuñu koo fay mu ne nag ci ñàkk gi ñu lott ba mu ñàkk a mën a fay nag dañu caa duma ñii ñu tëj leen ñii ñu tasaare leen ñu daw fu nekk ñu jëm fa ñenn ñu jaay seen alal ngir jël ci impôt bi mu ne te moo ne def nañ loolu lépp te loolu lépp amul njariñ nag dóor yaag tëj baag lépp amul njariñ ndax dañoo koo amul comme dañ ko amul nit ki lu mu amul mënu koo joxe mu ne ko ñoom nag bañ leen defee noonu nag lañ wëlbati ko jàkkaarloo man ñaan ma daal leen di wàcceel ndoxum barkeel ak yu mel noonu ba lañ ñàkkoon lépp ñu xëy ko am mu ne ko nag kon ñooñu di baykat yi sàmmkat yi nappkat yi mu ne ko nang ci taxaw ba kenn du leen nax kenn du jalgati seeni aq mu ne ko tam nag ma sant bokk na ci ni nga may sante bi an tuqaddira nafsaka waahidan min jumlatihim wala taxsibannaka xayran minhum mu ne ko nag ma sant ni nga may sant bokk na ci mooy ñi la fal jàppal ne kenn nga ci ñoom bul jàpp mukk ne da nga leen gën moo tax nga falu loolu defe naa ne bind bu am solo la boo xam ne nii ñiy falu ñu nekk war nañ ko bàyyi xel mooy dañ laa fal taxul ne dañoo dàq jàng ëppoo ñum xel gënoo ñum judd ëppoo ñuy pexe njiit daa mënta ñàkk te kenn lay doon ñu jiital kon jàppal ne ñi la jiite kenn nga ci ñoom loolu nag ñun ñëpp bu ñu ko nangoon rek defe naa ne jafe-jafe yu baree bari mën naa saafaru fii da ngay gis ñu fal nit mu xëy sensé numéro téléphone fam daan fréquenté dootu ko fréquenté ña ko daan gis kenn dootu ko mën a gis jàpp na ne moom depp maanaam weesu na leen ci wàllu daraja ba warut a toog sax ak ñoom di wax ak ñoom mu ne ko nag yow bul bokk ci ñooñu kon bokk nañu ni may sante mooy nga jàpp ne kenn nga ci ñi la fal du jaagi nu ko da nga leen a gën loolu itam dañuy fàttali ba tey xutba Abu Bakr Sadiq radiyallahu bi ñu jàngoon léegi bañ ko falee moom itam daf ne ayyuhan naas xat wullitu aleykum walastu bi xayrin minkum daf ne da ngeen maa fal waaye nag gënuma leen Abu Bakr loolu wax jul yëpp ne da ngeen maa fal ma jiite leen waaye gënuma leen daal ne nag su ma jubalee na ngeen ma jàppale su ma juumee na ngeen ma jubbanti loolu mooy kilifa kon kilifa day nangu ne ci nit ñi la bokk nangu ne day juum di jubal bu juumee na nangu nit ñi jubbanti ko waaye itam bu nekkee ci yoon na nangu nit ñi jàppalante ko moo tax mu ne ko nag xaddamtuka alayhim li anzura suñu borom ne ngaloon dama laa jiital xool ba xam yow nooy doxale ak naka ngay defale mu ne ko su fekkente ne dangaa yëkkati sa bopp di wane sa bopp danaa la suufeel su fekkee dangaa suufeel sa bopp ba na wane sa bopp danaa la yëkkati ba ñëpp seen wa ana arfa'u man tawaadaa wa adahu man tarafa nee na ko ñi way suufeel seen bopp maa leen di yëkkati waaye itam ñi wayafal maa leen di yëkkati waaye ñi way yëkkati seen bopp maa leen di wàcce ci suuf mu ne kon nag ma sant ci jàppee sa bopp ne kenn nga ci nit ñooñu daal ne ko nag ma sant bokk na li nga may sant mooy bul ma wor mooy li nga ma digoon wala boog la nga yaakaaroon ci man ba ñaan ma may la fexeel ba loolee na nga ca taxaw bu ma ci wor mooy ñu bare ba ñun waxaan daf koy wax ne am na ñoo xam ne nii bu ñu nekkee jafe-jafe dañuy taalal seen loxo ñaan waaye buñ lee lañ doon ñaan bu ñu ko amee dañuy mel ne dañoo fàtte la waxoon ñuy naan dootu ci def dara mu ne ko nag loolu nag mooy jéem a mel ne ko du ngay wor suñu borom mu ne ko bul ma wor ci doxalin woowu wala taxuun ad dawla al jumhuriya mu ne ko république bi état républicain bii la faltam bu ko wor baat boobu la jëfandikoo état républicain mooy état boo xam ne république mu ne ko bu ko wor ndax république dafa am ay principes yoo xam ci la sukkandiku wor république mooy principe yi sukkandiku nga di ko jalgati loolu mooy état de droit nga bëgg koo jalgati ak yële fi nga di ko jalgati loolu boo ko defee da ngaa wor réew mi la fal mu ne ko nag bul wor état république bi nga xam ne nii moom lañ la jox mu ne ko réew moomu ñu la jox dañ koo tabax ci équité maanaam nit ñi ku nekk lay sa àq mu jot waaye dañ koo tabax ci safaanu maanaam istibdaad mooy nga jàpp ne yow dong yaa am xalaat
keneen wërta am xalaat keneen wërta am gis-gis nga jàpp ne yow doo nga la gis mooy dëgg keneen mënta gis lu mel ne mu ne ko nag réew mi ñu la jox ñi ngi ko tabax ci ku nekk lay sa àq nga mën caa jot waaye itam ñi ngi ko tabax ci diisoo ñi nga war a diisool ngay diisoo ak ñoom mu ne ko nag kon bul ma wor te bul wor état république bi nga xam ne nii ci loolu lañ ko tabax mu ne ko tam bul nangu ku la ger wa bi an laa taqbala riswa mooy bul nangu ku la ger nag ay façon yu baree bare nit dañ ko ger ci alal nit dañ ko geral sax nit sax dana ger nit ci kaw mbooloo mu topp ci gannaawam mu di ko jëfandikoo ngir moom man caa faj ay soxlaam mu ne ko nag bul nangu ku la ger ci benn ci façon ger yi influence bu nit di am léeg-léeg daan ci ger nit wala ñu ger la ci alal mu ne ko nag bul nangu ku la ger mu ne ko ndax ger li muy jur mooy boo nangoo ku la ger da nga jël nit teg ko foo xam ne nii du place am ndax daf laa ger boo nangoo ku la ger tam da nga jël nit wàcce ko foo xam du place am ndax nit daf laa ger nga jox ko place boobu mu ne kon nag bul nangu ku la ger loolu lay jur mooy tey nga nit ki barab bi mu war a nekk doog ko jox nit ki tam fa war a nekk nga wàcce ko jox ko barab bu gën a suufe loolu mu ne ko wa kilaahuma zulmun mooy teg nit fu dul place am ak wàcc nit teg ko fu dul place am mu ne ko ñaar yëpp nag tooñ la te man nag laa uhibbu zalimin man bëgguma way tooñ mu ne ko nag su fekkente nanguwoo ku la ger nag te yem rek ci li ma la jox wërsëgali la ko mu ne ko loola kon dama la ciy defal barke defal la tam ak doylu te mooy doylu mooy wërsëg yi gën a yaatu ci wërsëg mooy wërsëgu doylu kon mu ne ko bul nangu ku la ger ci li sunu borom dénk ngalandu ba tey ci la bokk dellu waxaat ko ala faskur lii faskur lii bil afwi amman zalamak mu ne ko nang ma sant bokk na ci ni nga may sante mooy ñi la tooñoon na nga leen jéggal ku nekk xam na ne booy wut nguur bala nga agsi ci nguur gi lu nekk daañu la ko def ñu baree bari daañu la tooñ ci sab der tooñ la ci jëf tooñ la ci wax ak yu mel noonu mu ne ko nag boo xasee falu nag ñooñee la doon tooñ ëll démb ak bërki démb bu mu tax mukk nga topp leen seen tooñ googee ba teg leen loo xam ne nii lu jaaduwul la mu ne ko nang leen jéggal nang leen jéggal te jàpp nañ ci ñi nga yilif ci lañ bokk mu ne ko nag nang leen jéggal te bàyyi ma ak ñoom man suñu borom moo nga ma bàyyi ak ñoom ndax man képp kuñ tooñ maa lay fayul kon boo fayantoowul rek bàyyi ñi la tooñ ak suñu borom moo lay fayu ci ñoom mu ne kon bul topp kenn ndax dafa laa tooñoon jamono ngay wut nguur daal ne ko bi ixtaa yi man xaramak ki la xañoon na nga ko jox misaal tey ñun dañuy dem campagne électorale nga jël sa carte jox ko keneen xañ ma ko xañ gi nga ma xañ saw carte bu mu tax mukk ma xañ la sëb cër ci réew mi mu ne kon na nga jox ñi nga xam dañu laa xañ ñi taxawoon temm ci ne doo falu bis boo faloo bu mu tax nga bedd leen waaye jàppal ne ñoom it amoon nañ sañ-sañ ci gis ne keneen moo la gën ñu ànd ak moom kon wa bi ixtaa yi man xaramak wa bi wasli man xataak ñi nga xam dañu laa dëdd woon wan la gannaaw tam na nga fexe ba jokkaat leen kon li muy tegtal rek mooy am nañu la contrôle bi ngay wut nguur gi contrôle gi ñu la contrôle bu mu tax mukk nga jàpp ne boo faloo da nga leen a war a wan ne léegi farul naa damay fayantoog yéen déedéet mu ne ña la daggoon na nga leen jox ña la xañoon na nga leen jox ña la tooñoon na nga leen jéggal mu ne ko nag lii nag mooy jikko yi nga xam ne nii moom laa tànnal sama gaay yu baax yi nga xam ne nii ñoom laay jiital comme ni ma la jiitale daan ne ko nag kon na nga sant te bul weddi xéewal kon loolu mooy deuxième partie bi nga xam ne nii moo jëm ci ngalan moom moo ci gën a yaatu ci lettre bi ci ay bind yoo ay tegtal yoo xam ne nii suñu borom doon na ko wax ak ngalandu ngir bëgg mu jaar ci te yaakaar naa ne ku ñuy fal ku nekkit boo ca jaaree mën ngaa gis ne njariñ dong la lay jural ba mu noppee nag mu door a ñëw nag ci ñi nga xam ñoo fal nag di nit ñi nga xam ne ñoo fal ki jiitu moom li mu wax ak ñoom daf koo tënk ci kàddu yu gàtt daal ne faskuruli yaa muntaxi bii yéen ñi ko fal na ngeen ma sant ñu ne ko nu ñu lay sante mu ne mooy na ngeen ko jàppale ci luy dundal luy développé gox bi tax ngeen fal ko mooy ne bu leen jiital nit ba noppi di ko fakastal mooy kon lépp loo xam gis nga ne xalaat la wala jëf la wala taxawaay la boo xam boo ko amee dana tax ki ñu fal mission mën a réussir mu ne loolu na ngeen ko ci jàppale kon bu kenn xaar ku nekk la nga am muy xalaat muy man-man muy kàttan muy gis-gis muy loo mën a def na nga ko def ngir moom mission réussir mu ne noonu la ñuy bu nit bi ñu ko falee pare noonu lañu koy jàppalee ci pal gi ñu ko fal daal ne nag wala yutaalibuhu ahadukum bi muwaafaqati lahum ala ma yaxtasuna bi manfaati mu ne nag bu fa kenn dem nag di ko gaaral loo xam ne nii sa njariñul bopp dong la waaye képp ku fay dem na fekk ne njariñul mbooloo mi moo la fa yóbbu mën naa am nag sa njariñ nekk ci biir njariñul mbooloo mi waaye daal li ñuy bañ mooy nga dem ci ka nga jiital mooy président wala yaa xam noo ko tuddee dara yóbbuwula lu xam ne sa bopp dong lay dellu si loolu mu ne bu ko kenn def ci yéen
loolu defe naa ne njuumte loo xam ne ñun ñu bare bari ñun daf ñuy dal ku ci togg président la ngay njëkk xalaat mooy sa projet bopp mooy sa yëfi bopp sa yittey bopp moom ngay njëkk a wax bala ngay wax yittey mbooloo mi loolu nag dimbaliwul ki ñu fal dimbaliwul tam population bi nga xam ne ñoo ko fal mu ne kon képp ku fay dem na la fa njariñul mbooloo mu yóbbu waaye bu la fa sa njariñul bopp yóbbu loolu la tënkee moom lim dénk ñi nga xam ñoo ko fal mu ne nag bu ngeen defee loolu nag danaa leen jàppale dëgëral leen danaa def itam seen dignité ak seen tedd nga day wéy danaa yëkkati seen tur itam ba ñëpp di ko dégg réew yëpp di ko dégg danaa def itam ña leen jiitu woon ci xeet yëpp ngeen dab leen ci ndax ci noonu dong ci lañu mën a sukkandiku ngir mën a dab réew yi nga xam ne ni dañoo jiitu te mooy ñi ñu fal nañ tegu ci yoon ñi fale itam tegu ci yoon ñu bokk liggéey diir bu gàtt bu ñu ko defee rek ku ñu rawoon daañu la dab waaye itam ñi nga xam ñoo leen rawoon ñun daañu leen gën a raw ci rawe gu ma sëkk noonu la ko mu ne kon fa tudrikuuna bi daalika man sabaxakum min al ajnaas wasdaada sabqukum ala man sabaxtumuhu al aan ñi ngeen koy yokk mu ne leen nag maa ngi leen xamal ne nag jamono yu weesu yépp nag amul jamono ju ci lëndëmoon ju ci gënoon lëndëm lu dul ne lii dafa amoon jamono ju ngeen gis mu lëndëm mu ne la ko lëndëmal lii dong la mooy rafxul muwaafiq fawqa qadrihi wa bil ixdaa an ajzihi wa bajrihi wa bi idaa'ihi muxaalif wa bi idaa'i muxaalif walaw taqallada min al fadaa'il bi ma shaa nee na jamono ju ngeen gis bu lëndëm la ko lëndëmal weesuwul kii daal maa ngi moom ñoo ànd sama farandoo la kon dama ko fu mu bëgg a àgg danaa ko fa yóbbu te lépp lu mu def tam danaa ci teg sama tànk bu sàccee du ma ko teg li ma ko war a teg bu juumee du ma ko jubanti moom daal comme maa ngi moom a ànd daal lépp lu mu def baax na mu ne loolu day lëndëmal jamono waaye itam képp koo xam ne àndoog man daal lépp loo mën def dara baaxu ci boo gënoon ci nit ñi itam comme danga maa contre moom damay jàpp ne yaa ngi yées ci nit ñi mu ne nag jamono nag bu lëndëmee dara du ko lëndëmal lu dul lu mel nii mooy nit ki daal dañoo wuti ci xalaat lépp lu mu def baaxul nit ki maa ngi moom ñoo ànd lépp lu mu def baax na kon mu ne kon loolu mooy lëndëmal jamono kon loolu la dénk ñi nga xam ne nii ñoo fale daal koy tëje nag ne kon na ngeen ma sant du ngeen wet ndax man maa wàcce la in shakartum la azidannakum yàlla moo ne su ngeen ma santee ma yokkal leen kon xéewal bu ñu am bu ñu ko santee yàlla nii rek suñu borom daf ñuy yokkal xéewal googee daal ne nag maa wax loolu te man lépp lu ma wax danaa ko def wala uxliful mii'aad wa ana u'izzu man asha wa udillu man asha wa uqaddimu man asha ala man asha wa axir man asha ba mu jeex maay jiital ku ma neex maay teral ku ma neex maay wàcce ku ma neex maay ku ma soob tam ma jiital la ci kaw ku ma soob tam ma yéesal la ci gannaaw ku ma soob noonu la ko dënk kon loolu mooy ñetti xaaj yi nga xam ne nii moom la sëñ Mbàkke tënk ci lettre bi la ca des nag ci lettre bi nag dafa jëm ci yeneen fànn yoo xam ne nii xëy na du yitteel barab bi loolu bu ñu tënkee lettre ba noppi nag am na bind yu baree bari yoo xam mën nañ ko cee jariñoo rawatina nag ci yëngu-yëngu yi nga xam moom lañ jëm te mooy campagne beeg élection yi nga xam ci lañ jub bind bi nag yi ñu ci jëkk a jariñoo bokk na ci mooy ne boroom xam-xam bu nekk daa war a gëm ne buy wax ci làmmiñ sunu borom lay wax maanaam képp koo xam ne boroom yàlla def na la xam-xam te ngay waxee xam-xam ba dong sellal ko tënku ci li sax ci alxuraan ak sunna ak li jàngale mag ñu baax njëkk ñi lañ jàngale woon nga di ko wax bu fekkee loolu dong ngay wax yam ca na la wóor ne bu la neexee nga ne ci làmmiñ yàlla lay wax kon boroom xam-xam bu nekk buy waxee noonu na jàpp ne moom ci làmmiñu suñu borom lay wax moo tax suñu borom yàlla ma suñu Mbàkke may boppam ne maa ngi wax ci làmmiñu suñu borom beneen bind bi ñuy jàng itam mooy boroom xam-xamu diine ñun kilifa diine la ñuy wax waaye ci lislaam boroom xam-xamu diine moo am boroom xam-xamu diine bu nekk na gëm ne warteef la ci moom buñ gàll ci loosam muy jubbanti ak di leeral nit ñi yoon wi nga gis yoon wi nga xam ne gis na ne buñ ci jaaree moo gën a baax ci ñoom warteef la ci moom mu di ko leeral nit ñi kon boroom xam-xamu diine bu nekk noppi waru ko war nay wax fu mu toll ak nit ñi moo xam ne nga koy dégluñ ko waaye moom warteefam mooy lam gis ne buñ ca jaaree mooy yoon wi baax war na koy leeral nit ñi fu ñu toll moo tax ñuy def xutba juma moo tax ñu def leneen ak leneen ak leneen fu ñu toll lu xew-xew bu nekk boroom xam-xami diine yi war nañ caa taxaw ne leen lislaam lii la leen sant ak lii la leen sant ngeen jaar fa ngeen def ko ca kon boroom xam-xami diine nañ gëm ne élection yi ñëw dañ cee am kàddu te mooy ne war noo xool fañ jàpp ne moo gën ci nit ñi ñu tegtal fa nit ñi ku nekk nag yaa gis yaa xam na nga koy jàngate danañ jàng ci lettre bi tam ne sunu mag ñii ñu jiitu woon ñun di mag ñu baax ñooñu mës ñoo nangu ñu beddi leen ci nit ñi ni ñuy dundee ndax lislaam dafa jàngale woon bu yàgg ne képp koo xam mbirum nit ñi yitteel la bokk maanaam képp koo xam mbirum jullit yitteel la bokkoo ci ñoom
kon suñu mag ñi mosu ñoo nangu ku leen beddi ne leen yéen bokk leen ci àdduna bi bokk leen ci réew mi ni muy doxe seen amu leen ci kàddu naka jekk ñoom seen kàddu daf ci amoon kàddu sëñ Mbàkke nii mu bindee lettre Ngalandu noonu la ko bindee woon Teeñ Tanoor bi muy sonal taalibe yi sëñ Tuubaa tam noonu la ko bindee woon Sàmba Lawbe ba mu ko bindee lettre di ko ca laaj ay tegtal kon ñoom jamono ju nekk lu ma sa xew ci réew mi daanañ ci yëkkati seen kàddu wax ci lañ ci gis ndax mooy ne mbirum jullit yi te mbirum jullit dafa leen war a yitteel te ku nekk nag xam na ne sunu situation ñun Sénégal 95% yi nee ñu ay jullit lañ ku nekk nag xam na ne jullit yu bare noonu seen mbir mënte yéwén su fekkente ne ña leen jiite war leen a saytul seen mbir ñoom seen yoon newul ci ñoom loolu ku jàpp ne loolu mën naa nekk mënta nekk mooy ne ñi ñu war a jiite ëllëg te ñu jàpp ne ñoo ñu war a taxawal suñu diine ji bu fekkente ñun dañoo gëm ne loolu suñu yoon newu ca ñoom it bu ñu toogee seen yoon du ne ci ñun wala boog duñu lijjanti suñuy mbir moo tax jullit nañ bàyyi xel ci ne beddiku ne du bokkuma ci yëf yi loolu ab jullit du ko def jàppit ne mbir mi du yoonu lislaam newu ci loolu tam juumte la ci dégginu lislaam adduna ci lislaam amut yoon amut xëy na kay mën nga ne sama adduna man dugaluma ci lislaam loolu ku neex mën nga wax moom sama adduna dugaluma ci diine waaye yoonu diine newu ci adduna loolu moom wax njuumte la joo xam ne nii jullit yu bare bari daf leen di faral dal kon ci biir lettre dañ gëm ne kon Sëñ Mbàkke nii mu waxee ak politiciens yi maanaam jullit bu nekk am na sañ-sañ ak warteef ci taxaw di ko wax ak ñoom danañ ci gis tam ne ni mu ubbee woon lettre bi ne Sénégal yi laay waxal ñun dañu war a gëm ne fépp discours buy jàll bu mënti doon dafa war a nekk discours bu matale boo xam ñëpp dañ ci mën a gis seen bopp mooy ne mbirum réew mi la ñuy waxtaane kon waxuñoo ak murid yi waxuñoo ak tijaan yi waxuñoo ak jullit yi waxuñoo ak chrétien yi waxuñoo ak keneen ak keneen waaye képp koy sénégalais rek yow la ñuy waxal loolu nag discours bi jóg ci jamono ji war naa bàyyi xel lu mel noonu ne xamal ne Sénégal yëpp ngay waxal waxoo benn parti ci biir Sénégal yi loolu tam dañ ko jàngi ci la dañ jàngi lettre bi tam ne pas-pas bu nit war a am bu dëgër ci ne maanaam ak pal ci loxol yàlla la nekk moo koy jox ko neex moo koy xañ ko neex waaye nag mënta ñàkk tam nag ñi ko soxla ñoom sabablu ko loolu tam dañ koy dégg kon sabablu ci nguur sabablu ngir ñu fal la mënta ñàkk buñ la falee nag nga xam ne yàlla la neex buñ la falu tam nga jàpp ne yàlla suñu borom la soob mu xañ la pal googu danañ ci dégg itam ne kuñ fal ku nekk warteef la nga assumer ses responsabilités ci pal gi ñu la fal ndax yaa ko laaj yaa ko sàkku ñu jox la ko kon nag lépp lu pal gi laaj ci aw doxalin ak i doxalin ak i waxin ak i jëfin loola na la wóor ne sa warteef la wuñ gàll saw loos nga war koo doxe kon pal gi du teraanga juñ teg ci sa loxo waaye responsabilité bu diis bu ñu gàll ci saw loos ñit ñi di ay citoyen itam war nañoo yeewu ci ne bokk na ci li tax ñuy fal nit mooy mu liggéeyal mbooloo mi waaye faluñ ko ngir mu liggéeyal ma sàmba wala diw ak diw waaye dañ koy fal ngir mu liggéeyal mbooloo mi kon li feeg mi ngi liggéeyal mbooloo mi rek dañuy jàpp ne ma ngi ci warteefam donte man gisuma ci sama bopp loolu tam kuñ ko maanaam nit ñi dañu ko war a bàyyi xel ñun ñaare dañuy fal nit bu ñëw suñuy jataay dañ ko naan bis bi de jag na waaye ndax réew moom jag na loolu ñun duñ ko laaj te réew mi jag moo tax ñu fal ko bis bu jag taxul ñu fal ko kon ñun dañ bàyyi xel ci ne ki ñu fal mu jiite réew mi la ñuy séntu ci moom mooy mu jagal réew mi waaye tekkiwul ne dañoo bëgg mu jagal suñuy mbir ñun dong te bàyyi réew mu fële danañ ci dégg itam ne bokk ci yëngu-yëngu yu politique bi yaa xam noo cay bokk nag électeur nga wala da ngaa am parti politique wala da ngaa doon kilifa mbooloo topp sa nga war a orienté loolu itam warteef la ci ñun mooy voté warteef la ci ñun ñàkk a wote nag ñàkk a def sa warteef la te it même boo wotewul sax da ngaa wote ndax da ngaa tànn ñàkk a voté kon tànn gi mënta ñàkk kon ku nekk ci ñun gëmal ne kon carte électeur bi nga yor ñu ne bis voté jot na nga dem tàbbal ko ci fañ koy tàbbal te gëm ne carte bi li muy woyof ëllëgi Sénégal moo ci ne loolu ku nekk ñun war nga ko bàyyi xel mooy carte bi li muy woyof ëllëgu Sénégal moo ci tënku kon boo ko sànnilee nit ki nga ko sànnil ëllëg lu mu def ci réew mi ne la wóor ne da nga ciy am responsabilité bu jaaree ci yoon bu dee lu ñu koy fay lu baax la daañu la ci da nga ca bokk bu ñàkkee jaar ci yoon tam bu dee safaan lañ koy fay na la wóor ne da nga ca bokk ndax dañoo wax ne kii tegtal ab safaan moo ko koy def ñoo yem waaye kii tegtal lu baax tam moo ko koy def ñoo bokk atte kon carte électeur bi nga yor woyof na lool tuuti na lool waaye nag responsabilité bu diis la kon bu ko jaay bu ko sànni bu ko mayee bu ko sarxe xoolal ba gis ki nga gis ne moo la doy te jàpp nga ni li nga xalaat ne mën na ko ci réew mi moom gis nga ko ci moom nga sànni ko loolu boo ko defee sa responsabilité wàcc na yow ëllëg si biir nag bu deful nag bu ëllëgee deful nag nga am sañ-sañu bu keneen ñëwee nga jox ko moom moo nga xam ne jàpp nga ne moom mooy def waaye nag
ñàkk a woote bokkul ci taxawaayu ab jullit ci am réew. loolu tam dañ koy gis ci biir lettre mooy ne yëngu-yëngu yu politique bi kon cee war a am suñu kàddu kon yooyu yenn la ci yi nga xam ne nii mën nañ koo jànge ci biir lettre bi kon daal lettre a ngi nii boo xam ne nii am na valeur historique waaye am na valeur scientifique ndax valeur historique yi mooy dafay jubbanti njuumte loo xam daf fee yàgg mooy ñun dañoo jàpp ne sunu mag ñii ñuy waxtaanee mës ñu am soxla ci lii politique mës ñu am soxla ci lii wàllu doxalin réew mi nañ naan ñoom seen diine moo leen ñoroon luy àddina amuñ soxla déedéet diine islam mooy diine joo xam ne ni àddina la boole ak àllaaxira ñoom ñaar ñëpp ñooy ànd lettre bi kon dafay tegtal ndekete kon mag ñi ñoom yàgg nañu wax ci mbirum politique ci biir Sénégal loola dafay jubbanti njuumte loo xam ne yàgg na fi suñu biir waaye itam am na valeur scientifique mooy ne wax na ci biir wax yoo xam ne nii day tegtale déggu leer ak yoon wu leer nañ woo xam ne nii ñoom ci lañ doon defee politique te mooy xool li mën a jariñ askan wi ñu cay wax ak ñoom te de yàlla doo nga tax nag ñu ko cay def séentu wuñ ci woon leneen luñ ciy gañe ci seen wàllu àdduna kese loolu tam def naa ne war nañ ko cee gën a bàyyi xel mooy ne politique baat bi dañ koy yàq ba boo koy dégg da ngay defee ne dara lu baax néew ci te moo ne politique nag léppam lu baax loolu mu des nag léegi niñ koy déggee maanaam théorie bi ak pratique bi léeg-léeg dañuy wuute mi ngi mel ne lislaam ak jullit rek fi mu ne lislaam moom lu set wicc la lu rafet la lu baax lépp leen lu ayib amu ci waaye boo doon xool jullit yi mën ngaa sikk lislaam naka noonu tam politique lenn lu bon néew ci waaye boo xool politicien yi mën ngaa sikk politique moo tax delloo baat yi ci cosaan mooy tax ñu mën cee jariñ loolu tam dañ koy déggee ci biir lettre bi loolu nag kon muy bind boo xam ne nii defe naa ne nafaraat ko jéem koo jàngaat am na solo lool rawatina ci waxtu yi nga xam ci lañ toll ñun fii di Afrique Sénégal ci la bokk daanaka idéologie yi nga xam ci àdduna bi yëpp essayé nañ ko nekk nañuy capitaliste nekk ay communiste nekk ay socialiste waaye dañoo gis ne lépp luñ ci dugg dañuy dellu gannaaw dañuy gën di dellu gannaaw rek kon nag day jàpp ne jot na sëkk ñu dellu ci sunu ndonoy démb ak barki démb jéem cee xoolaat loo xam ne nii dana nekk ay tegukaay tànk ñu mën cee teg suñu tànk ngir mën a génn situation bi nga xam ci lañ nekk mooy dañuy xool démb ak barki démb la ca baaxoon ñu jël ko boole koog li am njariñ tey ci jamono ji jéem cee teg suñu tànk ngir mën a jubbanti sunum réew loolu defe naa ne mënta ñàkk ñu bàyyi ci xel kon muy lettre boo xam ne nii dafay gën a rek wéral responsabilité bi nga xam moo gàdd ci loos nit ñi ñuy tuddee ay kilifay diine te mooy borom xam-xam yi diine ci sunum réew di Sénégal kon au lieu ñuy beddi ko dem taxaw fa leen sama yoon newu ci wala nga toog naan politique baaxul ay tappal la nang fenn ak wuruj la yu mel noonu loolu lépp lañ ko def nañ gëm ne wàcc ci géew bi lu mënta ñàkk la bokk ci yëf yi lu mënta ñàkk la ngir mën koo jubbanti misaal mi ñu ci joxe rek mi ngi mel ne tey ku nekkoon ci géej di bëgg a lapp nit buy bëgg a lapp nga ne dama ko bëgg a xeetle waaye fa suma yéenee laal ndox mi boo wutut borom kan nar a lapp dana faatu ci say loxo ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñi ngi ko doon teewlu te doon ko settantal te doon ko dégg danañ yëg ne waxtaan wu gàtt la waaye wu am solo la ndax dafa dëppoo ak contexte bi ñu toll tey ndax dañoo toll ci ay contexte électoral maanaam ñu toll ci ay waxtu yoo xam ne dañoo war a jëm ci ay élection muy ay voté loolu moo tax lettre bi am solo te jàpp naa ne itam loolu tax commission culturelle bi tànn thème bu mel nii muy lettre boo xam ne itam ni ko sëñ bi waxee daanaka moom leer na amatul luñ ciy commentaire ndax charaan na lépp am gi mu am solo tax na tey lu mat a yaatal la yaakaar naa jaroon na sax woote ay daje yu mag ci ñi nga xam ne ñoo séq réew mi di ko xëccoo ñu jàngal leen ko ba ñu dégg ko ba mën cee bàyyi xel bu baax a baax ndax mel na ne sëñ Mbàkke bu sa sëñ Ngalandu loon waxal ci làmmiñu suñu borom tabaaraka wa taala waaye itam loolu day valable ci ñi ñëwaat ci gannaaw bi yëpp ba ci ñi nga xam ne tey ñoo ŋànk réew mi di ko xëccoo wala kenn ku nekk di ko laaj kon lettre bu am solo la jàpp naa ñetti parti yi mu ko séddale yëpp benn bu nekk leeral na ko te mooy lépp rek da koo njëkk a delloo ci yàlla ndax yàlla mooy joxe nguur mooy rocci nguur mooy fale mooy folle te itam mooy jëfandikoo coobareem ku ko neex lay fal loolu bu ci ñëpp conscient woon rek xëccoo bi mën naa bañ a metti mën naa bañ a tar ku ñàkk itam mën naa bañ a dis yow mën naa woyof yow waaye ki nga xam ne itam yàlla jox na ko ndam itam day daal di mën a sant yàlla te xam ne yàlla moo ko jox donte ne sabablu na campagne na dugg na ci ñi wax naa ak ñoom jëfandikoo ko ay moyens yi mu am
waaye mu sant yàlla xam ne yàlla moo ko jox nguur gi ki mu xañ itam mu muñ te xam ne yàlla moo ko xañ nguur gi te kii yàlla fal itam mu jéem koy jàppale na mu ko war a jàppale te loolu lépp leeral na ko ci biir waxtaan wi. ci biir waxtaan wi itam wax dëgg yàlla da nga ciy dégg ne sëñ Mbacke Bousso wax gi mu wax ak Ngalandu da nga ciy dégg ne mag ñi tey fi seen xam-xam tolloon ndax li war a développer am réew wala li nga xam ne war a jëmale aw askan ca kanam lépp dafa feeñ ci biir lettre bi te wax na ko ci biir lettre bi te mooy na nga jiital li ñuy wax secteur primaire mooy mbay mi càmm gi napp gi ba ci mbooleem yi nga xam ne sax ñooy xëccoo réew mi tey boo demee ci seeni programme la ci gën a fës mooy loola ndax mooy base u développement mooy base u économique kenn mënul développer réew te li ñuy wax secteur primaire développé woo ko muy sàmm gi muy càmm gi muy mbay mi. lu mel ne wàllum artisanat aussi tudd na ko ci mooy ñi nga xam ne dañuy jëfandiku seen doole li ñuy wax création d'emploi di fexe ba ñu amul liggéey mën a am luñ jàpp nguur gouvernement mënta jox ñëpp liggéey mais secteur privé bi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci artisanat bi ñooñu ñoo mën a taxawal industrie wala ñu doon yëngu ñu jàppale leen ba mu doon ay industrie ñuy mën a recruter ay employés di leen jël leen fay bu ko defee muy création d'emploi loolu yëpp feeñ na ci biir waxtaan wi di tegtale rek ne macha allah suñu mag ñi ñu déggoon jamono lañu te loolu jàpp naa ne suñu politiciens yëpp seen programme yëpp génnul loolu ndax loolu rek mooy développer am réew. ba ca des itam ci wàllum éthique ak état de droit lépp dafa feeñaat ci biir lettre bi te loolu jàpp naa ne itam bari na gàllankoor yu réew Afrique yi di am la koy waral mooy état de droit boobu mooy manqué te mooy réew mi dafa am ci ay bànqaas yu muy doxee dafa am ay institutions yu ko ŋànk yoo xam ne ñun ñëpp xamaloon nañ ko muy pouvoir législatif bi exécutif bi ak judiciaire bi ak yeneen institutions yi ci des yëpp yooyu ñoo ci sookul yooyu la réew mi doxee yooyu bu la suñ borom falee jiital la te respecté woo ko su boobaa itam yaa ngi gaañ askan wi te réew moom itam du mën a développer du mën a suqaliku waaye day feeñaat ci biir waxtaan wi itam ñi nga xam ne tey jàngoro la joo xam ne tey téye na réew yu bari gàllankoor na réew yu bari muy wàllum corruption wàllum guerre maanaam amul benn chef d'état boo xam ne fal nañu la lu may la waroon sa premier chantier mooy nga fexe ba wàllum corruption li ñuy wax guerre nga fexe ba xeex ko ndax guerre day nërmeel am réew day daaneel am réew ci fànn yëpp te loolu jàpp naa ne suñuy réew yi réew yëpp la gaar rawatina nag suñu réew Afrique yi nga xam ne dañoo néew doole te itam guerre gi dafay yàgg dafay sax ba ñu jàpp ne sax lu légal la te wax dëgg yàlla am réew mënul jëm kanam ci dox ci corruption loolu jàpp naa ne aussi lu am solo loo xam ne feeñ na ci biir lettre bi la ci des itam nga xam ne moo jënt ci ñun citoyens yi dama koy tënk noonu rek ndax sëñ Cheikh Kounta war naa def benn contribution bu ndaw a ndaw incha allah mooy citoyen bi itam war a xam boppam xam ne itam moom moo war a fale waaye bu falee ba noppi itam ki mu fal daf ko war a jàppale ci jàppale ga mooy mu di ko dimbale en tant que lañ ko fale woon ma nga ca te ki ñu fal li ko war sëñ bi wax na ko léegi te mooy fexe ba di taxawu nit ñi di leen dimbale di saafara seeni jafe-jafe ci fànn bu mën a doon te loolu jàpp naa ne bu ko ci askan wi jàppale rek day daal di yomb ci moom tabaraka ak itam ñuy jiital intérêt général te loolu itam day gën a fës ci ñi ñuy tuddee ay kilifa wala ay njiit te mooy ki nga xam ne dañ ko fal mu toog ci bopp nguur gi wala mu toog ci bopp benn institution wala bànqaas bu mu mën a doon yow mi nga xam ne xëy na mbooloo dafa nekk sa ginnaaw wala nga boot mbooloo boo fay dem na nga jiital intérêt mbooloo moomu walis sa intérêt bopp te loolu jàpp naa ne jàngoro la joo xam ne ni mi ngi fi ndax wax na ko ci biir waxtaan wi ñun ñëpp ku ci toog chef d'état wala nga toog ci ab ministre wala keneen lay say mbir mooy fexe ba nu say projet doxee waaye sa yoon newul ci askan wi te loolu jàpp naa ne itam bokkul ci liy dimbalee am réew. ba ca des itam wax na ko mooy jamono ju lëndëm li koy waral mooy farfarloo te mooy ñaare boo gisee suñu réew yi metti te Sénégal mi ngi koy dund bu baax a baax mooy ñaare li ñuy wax kumba am ndey ak kumba amul ndey am na foo xam ne boo fa bokkee tey lu la neex wax lu la neex def te dara la ca fekk waaye am na foo xam ne tey boo fa bokkee mën naa am loo wax lu mu tuuti ñu sonal la sàkkal la pexe
sonal la wala sax ñu tëj la kaso wala ñu génn la réew mi loolu lépp gis nañ ko fi te loolu baaxul. loolu dafay firndeel ne jamono yi ñuy toll mën nañoo jël Sénégal comme exemple ne ñi ngi toll ci ay jamono yu lëndëm yoo xam ne li fiy xew wax dëgg yàlla gëj na fee xew wala sax mosu fee xew ci emprisonné ay nit ci exilé leen ci rey ay nit te loolu lépp xëccoo pouvoir rek moo ko waral te jàpp naa ne lettre bi ñoom bu ñu ko déggoon loolu du leen ci fekk te dañ ko mën a jëfe incha allah. kon daal ci tënk macha allah waxtaan wi am na solo lool li ñu ci mën a jàngate bari na lool kon fi mu ko jeexale rek mooy boroom xam-xam yi diine yi war nañu jëli seen responsabilité saa yu jamono tolloo fii te loolu mel na ne réew mi yëpp ñu ko doon jàmbat ay fan ci gannaaw rek li ñëpp di wax mooy na kilifa yi wax na kilifa yi wax xëy na kilifa yaa ngi wax waaye ndax dañoo déggul la ñuy wax wala nit ñi ñoo bëgg ñu wax nañ ko bëggee ñoom loolu lépp lu mat a jàngal la. waaye daal li mu ko wax am na solo mooy kilifa ak diine gi wala borom xam-xamu diine bi dafa war a yëg na ci réew mi la bokk dafa war a jël ay responsabilités am saa yu wax jotee mu wax te jàpp naa ne nii Sëñ Mbàkke Buso waxee ak Ngalandou Diouf kenn ku nekk mën naa waxee noonu ak kilifa googu mën a doon ndax jëmmi suñu borom la jël mu teew jël làmmiñu suñu borom di ci wax ak Ngalandou nga xam ne Ngalandou bu jàngee lettre bi day yëg na yàlla suñu borom moo doon wax ak moom waaye dana yëg na itam kii wax ak moom citoyen la moo xam ne bu ko bëgg la bu ko bëgg a jàppale bu ko bëgg dimbale la kon sëñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax. yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen gaaw ngeen abonné bës leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine